dafa bokk ci yi nga xam ne xëy na la ñu tegoon sëñ Touba ak na mu ko doon dundee dafa am fu mu toll ndax moom la mu doon ràngu ji la ba pare war a yoon waaye ñun lu si bëri dañu koo oyofal boo seet ba seet dañu koo oyofal ndax da ngay gis taalibe boo xam ne maanaam wala ku mën a doon nekk ci sa bopp maam topp sa bakkan daal laa jublu wax ba si yàgg mu mel ne ab tawféex dikkal la waaye tawféex googu bu lay dikkal ci sëñ Touba bokkul ak yeneen yi mooy la Cheikh Rafal laajte woon dafa laaj maanaam bu njëkk ba loolu sax sëñ Touba ko laajte woon moo ko laajte woon su ma juumul yaakaar naa Cheikh Rafal moo ko laajoon si Ahmad Tasrif Sougou mu ne ko bu ñu njëkk ña buñ daan gindi nit fu ñuy jaar muy wax naan tarbiya juróom-ñaari at tarxiya juróom-ñaari at tasfiya xeet googu maanaam diir googu mu ne waaw loolu de baax na waaye maag sëñ Bamba maanaam maanaam yow boo dikkee sa mbon fu mu mën a toll wala sa caaxaan wala sa sàggante fu mu mën a toll bunt bu mu lëkkaloo ak mbaax foofu lañ lay tàbbal direct xam nga loolu kenn mosu koo dégg maanaam yow da ngay nekk sori loolu ci ak riiraange wala ak caaxaan yow ñu jékki-jékki rek maanaam la tolloog loolu ci ak mbaax rek ñoo foofu ngay tàmbale yow di dem nga xam doo nekkaat di defaat ni koy waxee doo defaat école yëpp daal léegi nag loolu kon li ko may Sëñ Tuubaa nag mooy li ñu doon wax ni moom li mu doon junj nii dafa am fu mu jaar ak boromam ba am loolu ci boromam liggéey ci boromam waaye ba mu ko liggéeyee nag pour ñun la woon léegi nag kon ñun saa su nekk dañu war a góorgóorlu ba li nga xam ne indi na ko ñu dund ko teg ci njaboot gi itamit ba noppi yaatal ko waaw dafa mel ni noonu la ko bëggee xam nga laakin unaadi kulal bilaadi moom dafa woote moom sëñ bi dafa woote ba mu wootee nag dafa mel ni ñëpp la woo te daan nañ wax ne ñu bari wax nañ ko si Moustapha Saliou wax na ko maam Cheikh Rafal wax na ko keneen wax na ko wax nañ ne ñii làkk wolof ay sang lañ ci yoon wi waaye dëggi murit yi duñ ko làkk wolof kon am na loo xam ne dañ koy dox ak ci sa waaye loolu nag rek waaye nañu bu ñàkk fayda ba keneen ñëw dund ci Sëñ Tuubaa loo xam ne ñun dunduñu ko ci wala am ci Sëñ Tuubaa loo xam ne ñun amuñu ko ci loolu sax dama naan xëy na yaakaaruma ko waaye kon su boobaa li tax ma naan yaakaaruma ko damaa jàpp ne ñun ñi fi nekk nii génération bii nii am nañu pasteefu bëgg am fu ñu àgg ci Sëñ Tuubaa moo waral lu bari kon dafa mel ni loolu mën naa ko tënkee noonu rek ngir ñu àndandoo xam ne li ñu jublu woon ni ko sëñ Mourtala waxee comité scientifique bi muy xalaat li yëpp jubluwuñ ci lu mel ni xamle soññeeg yooyu moom génn bokkul suñu objectif li ñu bëggoon rek mooy dundal dara ci suñu biir di entretenir ci dara maanaam di waxtaanee dara di ko fexe ba ndax ci loolu la ñuy amee li ñu bëgg fi mu ne jotaay yi ëpp naa xeeb dajaloo yi ëpp naa xeeb ci yoon bi rek ñu ngi koy wax ak bi ñuy ànd maanaam fi mu ne da ngay gis koo xam ne mu ngi góorgóorlu sax di dund dara mu ngi dund dara waaye am njaboot am soxna am tout tànk waaye la muy dund amaana ñoom dunduñu ko te amaana lam ca mënut wala la nga xam ne tële na koo def ci ñoom su la doon indi ci jotaay yii wala ci mbooloo yi wala ci daayira yi loolu dina ko yomb kon mbooloo yi am na solo parce que dañuy dundal li nga xam ne mooy suñu pas-pas ci anam yu bari bari ci ak bunt yu bari loolu moo waral liggéey bi te di ñaan yàlla saa at mu jot rek saa su ne ñu koy defee noonu muy gën di jur ay tawféex loolu moo nekkoon jubluwaay bi maanaam xaw ma ndax xaw naa ko mën a tënk waaye wax dëgg yàlla santaat nañ bu baax sëñ Mourtala ni mu indee lëkkale yi ak njëriñ gi nga xam ne moo ci waroon a bawoo. ak sa jërëjëf sa waay ci noonu ngeen ci dikkee tubaarkalla ni ko sëñ Mourtala indee ak ni ngeen ci dikkee ci gën ko jegenal mbooloo mi ñu ngi santaat bu baax a baax kon mel na damay jàlli sama ndeyjoor gi tuub bu baax nag ci jotaay gi sëñ Saliou jotaay yooyu yéen dañoo waroon toog fële rek di teewlu ni ko sëñ Mourtala waxee mel na ni sëñ Mourtala wax na ba junju ne maanaam xasida yi moom di waxtaan yaatug sëriñ bi faaw rek mel na ne xasida yi moom ñoo ci gën a yella te yéen ñii lañ déggoon ngeen ne xasida sëñ Tuubaa yi ñooy vie privée sëriñ Tuubaa loolu nag muy wax joo xam ne ju wér gaa waaye gu xóot daal kon mel na ni kuy jeex yaatug sëriñ bi yàlla na nga jeex ko ci biir vie privée sëriñ bi waaye nag dañoo seetlu ne xasida yi sëñ da ci liggéey ci ay fànn yu yaatu ndax gis nañ yi day gën a jëm ci xel mooy téere xam-xam yi gën a jëm ci xol xëy na azkaar yi ci biir azkaar itam gis nañu wuute na kitaabati dikrun wa shukrun wa sadad allahu arshada qilaami wal midad mu mel ni ci fànn yi muy ñëwee bari na ñu gis tamit ci azkaar yi am na ci ngay jëm ci salawaat yi gën a jëm ci amdaax yi gën a jëm ci istighfar wa tawba yi jëm ci shukru ataxaddusu bi ni'am mu mel ni fànn yi wuute na
waaye bëggoon nañ sëñ Saliou dikkal ñu ci maanaam fànn gu ci nekk mu mel ni géeju njariñ la gu bëri